عاشوراء فما وخل عند رجع عاشوراء دم خرت كيس يبو قام نبو ريلا لخ آدم لين فنانقول تو ينتي على نوح شلا قالم غتير موسى شلا لبل فرعون تومبك بس بيو كون لول رينا وانت نك دارا نكو تي سون يرو داف نون بوك تي ام لول خم خم لاغا خم تيري ناغي يابي خومبن بي اك بكتي بي حرام بوك تي لوتاخ جروم نينت فان تي عاشورا تي لا معاويه يزيد ابن معاويه تو نيخال جبري جبرجي حسن جي كنان جادتا مرف توكي تي ريرو تام خريت با مو لاكو دي تي غوديغي نيو سوري كو باقيا لولي تاسوا يرال بانغوك لو بوب كانو كوري عاشورا موي فوكيل با تي لا ني نخ حسين با генيكو مكه مو ديم عراق ñu kar ko ci yoon wak ñim andal rey ko rey alul baytek fam yonenti ak ñim andon yépp ñu fagagal leen ba dara def ci luma benn jigen zainabu ku ndaw ak ali bu ndaw bo xamne dafa xaw febr moy zainul abidin kon lolu moy besab tay moy ashura ma japp nak ni ab julit bu gëm yalla te gëm yonenti bi gëm fam yonenti bi waro bek ci bes biñ fagagal wa kër yonent bi kon du besam bekti waxna ko ci radio bi ay yu ad mu nek dama koy bamtu waxal len lumay karbala waye nit ñi dañuy dëgal bop te bëgg lu xum waye du mbekté du bes biñ bek yeso da sék nak ñoobé ni ak jawé ni ak ndayé ni ñom dañuy occasioné pour neexal réel bi am ben solo li woor dal moy bok xamé li ci xew do ko fateliku di ci ban bané ko ci fateliku da ngay nakarlo ak ci lañu reuy Ousseynou ak fami yoniti bi yépp xex len ci ko suuf ba nga xamé ci suuf ñu fekk bété ñu bi ci Zainab ak Ali bu ndaw ñepp ñu reey len dagga bo fi Ousseynou bi yelo ko Baghdad yobbu ko Damas sam ñu ko yobbo Damas jox ko yezid mu muawiya